li nga xam ne nag mooy doomu aadama ji dem wuti soxnaam indi ko ci kër gi yaayam nekk ci yaayam jubóowul ak soxna si devoiram bi njëkk mooy mu gëstu ndax ñàkk jubóo gi ci kum bàyyi ko na dindi nag moom sentiment yi boppam maanaam bëggaay bi mu bëgg kooku na ko teg nii ndax bu ko dindiwul kat du gis dëgg gi bu fekkee ne dindi na loolu mu seet seet jëfiinu jabar ji ak jëfiinu yaay ji ñu leen te juboo ñaar bu ñu jubóowul dëgg la li ñuy wax maanaam incompatibilité d'humeur dana am ci diggante ñaari way dencante dana amit ci ñaari nit waaye li ñuy wax malentendu dana di am malentendu dañ koy gëstu ba xam na mu demee ki nga xam ne ci moom la bàyyi ko ñu xamal ko dëgg gi teg ko ci yoon foofu itam am na ay détails yoo xam ne mën naa mu dugg ci fekkente ne gëstu la gëstu bi du ko gaawantoo waaye day ànd ak xelam ni ma waxoon itam ne day dindi passion bi teg fële dindi intérêt teg fee tegal taxawal yàlla ci kanam bu demee ba xam ne ndaw see dëgg bu ko mënula bàyyi te mën ko wutal feneen wutal ko ko fekkee ne dooleem àgg ci mën ko wutal feneen yoon may na ko mu yar ko ndax fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaaji'i wadribuhunna fa in ata'nakum falaa tabghu alayhinna sabiila mooy li alquran wax fekkee ne seet na ba nga xam ne yaay ji moo amul dëng mbir mi nekk foofu moom suñu borom nattu na waa ji nattu na soxna si nattu lu ca war muñ ta xam ne dana jeex na muy def ak yaay ji waxtaan toujours di ko bëpp na muy def ak ndaw si waxtaan toujours di ko bëpp mën na am yaay ji moo màggat bali arab di wax xarafu maanaam naag wala ku mag day naqari deret ku mag foofu day naqari deret waaye yooyu yëpp bu dee lu mel noonu nekk si moom dañ ko war a muñal ndax sa yaay muñal na lu ëpp loolu ba tàyyi muñal na lu ëpp loolu ba tàyyi su fekkee nag xale si jigéen si moo dëng moom dañ ko war a yar alquran santaane ne ko yar nag par ay étape lay doon fa'izuhunna moo jiitu na nga ko waar xamal ko ne ko adduna kat boo ci nekkee da ngay muñ ndax adduna neexul du sa kër yaay du sa kër baay du sa kër jëkkër du sa kër mag fu neex foo dem li wala fi naan foo dem nangam taanu lee nga fa astaghfirullah al-azim nit day muñ rek mën a dëkk nit ñi bu ko muñul bu ko deful du mën a dëkk ak kenn yow sa bopp yow ku góor ki am nga war dawaar maanaam waru garu yar ko bu fekkee ne moom moo dëng xëbal ko itam kii kat sama yaay da nga koy war maal wala nga génn kër gi mais yëpp nag da ngay làmbala boo joo xam ne détails yi ci nekk bari na waaye yaay jiital sa xel da ngay njëkk a seet maanaam cause bi di ko waral sa yaay dafa naqari den parce que mag la wala dafa amul lu ko neex ci yow nga indi ku ko naqari ki ko naqari lu tax mu naqari ko kii itam lu tax mu naqari kii lu mu mel dafa laaj daal ay gëstu ki seet képp ku la ne da ngay dal di def nii rek te xamul na mu demee bàyyiwul xel ci détails yi njuumte lay doon njuumte lay da nga dégg rajo bi nit koo xam ne dafay werante kenn wala mu xula kenn wala mu jaamaarloo kenn di posé laaj bi mu ngi mel ne kuy layoo sa bopp rek ngay défendre bu ko defee kooku daal ne ko kon de kooku newul ci dëgg na am déet dafa am lu ñu war a seet na mu demee ak la ko waral boo gisee xaadi yi ñu naan xaadi buy àtte sax dagan mu àtte ca la mu xam romb nga kii di dóor kii nga daal di àtte dóor wi dañu laa sant ne la na am ay seede na nga réfléchir boo meree bul àtte boo yàkkamtee bul àtte bu la soxla yi wëree bul àtte sa noon bul àtte sa xarit lu ngay ko ragal yàlla lool ñu ne xaadi yi ñett la ñaar ñi safara lañ jëm kenn ki mooy jëm àjjana loolu lépp moo di doomu aadama dafa complexe dafa bari
ay dugg-dugg ak xew-xew ak jëfin yoo xam ne yi neexu la làqar ci boo dëkkul ak moom te boo dëkkee ak moom it boo amee fenn koo féeteel doo gis la kenn di def moo tax lu mat a seetlu lu mat a seetanti la waaye nag waa ji bu gëmee yàlla am xel dana résoudre problème wala mu dem problème am ba mu seet wala mu dem ba xam ne nag xëy na lu ñuy wax incompatibilité d'humeur ñii dañoo opposé seen i jikko kii dafa jëm waalo kii jëm Saalum dara mënu leen a jubale boobaa nag mu jël responsabilité am waaye yaay moom kenn du ko fàdd ko ngir jabar de yaay moom amel nga ko xaq yoo xam ne mënuloo ko fay sa jabar nag mën nga koo bégal ci geneen wet